ndaw si ngeen di jàkkaarloog mooy mère bi yàlla daf ko dénkoon jëkkër ju am alal lool koom-koom ba bari ba jéggi dayo waaye yàlla dafa def jëkkër ji dafa teel a génn àdduna bàyyi ko alal ji ak benn doom bu jigéen. ndaw si nag am na alal ji bari na am na benn doom bu jigéen waaye taxul mu am bànneex ci dundam heure bu nekk moo ngi dëkkee ay naqar yu dul jeex ci biir xolam. naqar ya nag lu ko jur mooy doom bu jigéen bi yàlla dénk ko ndax doom bu jigéen bi dafa nekkoon xale bu jigéen boo xam ne dafa rëy dafa am yaram dafa pata doon woyoo ci turu Asli. naqar buy dal yaayam yépp moo ngi juddoo ci moom ndax heure bu yaayam ànd ak moom jaar ci mbedd yi nit ñi dañuy nekk di leen di ree xale bu jigéen bi mooy Asli xam ne dafa am yaram mbooloo mi di ko xool di wax naan xool leen kii ak nu mu ree xale bu ndaw bi ak nu mu yem nu mu pataaye di leen ree di leen xàppataay loolu nag di naqadi yaay ja te jamono ju nekk yegg na ci yaay ji mënatuta am yére ñaal doomam ju ndaw ji sax ndax fépp fu mu ko bëggal yére bi ñu demee ci place ba su xale bi di xool ay yére di tànn rek waa place ba ñoo ngi wëlbatiku di ree naan xool leen xale bu ndaw bi ak nu mu yem xool leen pata bi ak yaram bi nu mu yem di ko këlewaale yaay de sax di ko wax naan ko sa doom bi xam nga ne fii amul yére bu ko jot kii moom danga war di ko defal commande te usine ba ñu koy defaral yére mais place yi moom doo ko gis yére bu ko jot ndax yaramam bi dafa bëri. yaay ja nag di ànd ak naqar boobu dëkkee ko mu naqadi ko te xamul naka lay war a def ba lay jeex mu toog nag benn suur di xelaat ba xelam yóbbu ko ci ne moom comme que am na alal na fexe ut benn place boo xam ne daf koy tuddee doom bu jigéen bi heure bu soxlaa yére foofu lay dem jël ko kenn dootul ko reeti kenn dootul ko sonal ak ñeneen ñi nga xam ne sax dañoo yor melo mel ni comme doomam bu jigéen bi ñoom tamit nit ñi di leen ree loolu dakk loolu jeex ñuñ di dem ca palaasam lépp li ñu soxla bi ñu demee fekk ko foofu ba mu xelaatee ba xelaat ba yemb nag ñu ne waaw kay lii nag dinaa ko dëggal génn ca koñ ba di wër ba gis benn place bu yaatu mu dal di ko jënd chargé ko def fa mbooloom li nga xam ne jigéen da koy soxla ci wàllu yére ak dàll ak yeneen ak yeneen yaatal place bi nag dak ko mu ñaal ñëpp ñi nga xam ne dañoo rëy ak ñu tuuti ñeeg ñu digg dóom ak ñëpp képp ku fa ñëw rek di nga fekk yére bu la jot bu fekkee ci dàll la tamit di nga fekk dàll yu la jot lépp loo soxla daal boo ñëwee di nga ko fa fekk ba mu defee lii nag ubbi place bi daf ci bagage yi mi soxla yépp dal di yëkkati ñaari jigéen teg leen ci place ba pour ñu jaay ñaar ñii nag kenn ki moo ngi tudd Marie keneen ki moo ngi tudd Linda Marie nag moom dafa nekkoon jigéen boo xam ne ak bëgg addinaam foo ko natt weesu na ko réewam tamit dafa jéggi dayo dafa xamadi woon torop te gëm boppam yéem boppam yéeg boppam ba jàpp ne képp ko fi taxaw rek moo la dàq moo la gën bëgg kilifteef nag ba jéggi dayo jàpp ne képp ku muy liggéey rek moom moo la war a wax ne la defal nga def moom moo war a nekk sa njiit ñàkk yar gi nag ak ñaaw jëflante gi moom tamit foo ko natt weesu na ko jëflante bu rafet ak jëflante ci yar ak teggin mënul ci dara moom daal ku ñëw ca palaas ba lu mu gàtt dina la jaay affaire di nga xam moom mooy kan ndax dina la sañalal wan la ne la moo la gën wan la ne la moo la gën a kawe wan la bépp reewaange goo xam ne dina la naqadi yow mi muy jaamaarloo uteeg Linda nag moom dafa nekkoon xale boo xam ne dafa yar woon torop ba jéggi dayo bari kersa lool respecté ñëpp du digal kenn naan ko defal nangam te moom boo ñaawalee jëm ci moom mu rafetal jëm ci yow loo ko defloo nag mu nangu koy def ndax moom dafa nangu ba jéggi dayo yarul lool néppi bariwul wax lu dut bu wax jotee mën a jëflante bu rafet ak client yi moom képp ku jëflanteek moom rek da ngay yàkkamti ñëwaat ci place bi képp ku fa jëndee rek mu jaay la da ngay mujj nekk xaritam jamono ju nekk nga yàkkamti ñëwaat ci place ba ndax jëflanteem gu rafet ak xolam gu yaatu ak yaram gi ak teggin gi ak respecté gi muy respecté nit ñi yëg leen ba jéggi dayo ñaar ñii nag ñoom la maire bi teg ci place bi pour ñu jaay baleen maire bi indee ci place bi pour ñu jaay
dafa ak ñoom waxtaan wax leen lan moo sabab mu ubbi place bi lan moo ko waral ak lan la ci bëgg lépp wax leen ne leen place bi dafa ubbeeku ñeel ñëpp képp ku ci ñëw nañ ko jaay te biñ tuutal kenn biñ ñàkkee yar kenn bu ñu ñàkkee teggin kenn nañu jëflanteeg ñëpp képp client bu fi ñëw bëgg a jënd neen jëflanteeg moom jëflante bu rafet jaaye ko li muy jënd ci anam bu mu gën a rafete ñoom ñëpp d'accord ak maire bi ci charte yooyu maire bi waxaat leen na leen léegi nii comme que dama ubbi place bi bees te yéen ñaar ñii laa fi teg dama leen di bàyyi ngeen liggéey 3 mois ba pare ñi xool ku nekk sa liggéey ak noo fi liggéeyee naka nga jëflanteeg nit ñi sa comportement ak sa liggéey nu mu demee yéen ñaar ñii ku ci gën a yelloo njiit rek boobaa dinaa ko fal mu nekk njiit ca keneen ka nekk njiit ci place bi mbooloom kuy liggéeyee ci place bi rek boobaa ci ay waawam lay wëy di bàyyi ay déetam mooy nekk njiiti place bi daal mooy digal nit ñi ñuy def moo leen di tere ñuy bàyyi te fayam mooy gën a cher mooy ëpp doole lépp luy xew ci place bi rek ci ndigalam lay xewee ba leen maire bi waxee loolu ñoom ñaar ñii nag ñi ne waaw dégg nañu lool ba maire ba wonee gannaaw di génn ci la Marie moom commencé di wax Linda ne ko dégg nga lu maire bi wax mi ne ko waaw kon baax na kon nag ci yeboo nga xam ne bis ni ki tey na nga commencé di wéy si samay waaw di bàyyi samay déet na nga wéy si sama ndigal lépp lu ma la wax ne la daf ko defal lépp lu ma la wax ne la bàyyi ko tamit bàyyi ndax yow moom leer na la ne man mii di Marie man may nekk njiit ci place bi man lañuy fal njiit ndax ci place bi ñu fi nekk ñëpp man maa gën a yelloo njiit yow sa bopp xam nga lool ba mu waxee lool nag Linda moom tontuwul ko lu dul nangul ko lool rek wax ko ne ko waaw baax na Marie nag commencé di joxe ndigal moom naan ko Linda xoolal côté bee yére yu nekk fee yëpp defaraat leen leemaat leen ngeen rangele leen tegaat leen baax bu toogee tuuti Linda kay fompal fii defaral fii moom moo ngi jàpp ne moom moo nekk njiitu place bi ba pare commencé na di joxe waale ay ndigal di sonal Linda naan ko defal nangam Linda moom dafa nekkoon xale bu nangu moom lépp liñ ko wax rek lu ko Marie wax ne ko defal rek mu def ko Marie nag moom leen la nekkee ci place ba moom jàpp na ne léegi nii moo nekk njiitu place bi lu ko neex lay def day nekk ci portable am di TikTok di Snap moo ngi Telegram moo ngi fépp daal moo ngi ci lépp loo xam ne day yàq temps lijjantewul liggéeyam bi moom képp ku ñëw ci place bi rek jàpp na ne léegi Linda moom moo war a seere mbir yëpp Linda nag moom dafa nangu lool moom liggéey la gëm ak nu mëntu demee moom dafay liggéey rek jamono di dox nag di dox ba benn bis maire bi nga xam ne moom place bi doomam ñëw ci place bi war a jënd ci ay yére doomam bi xam ne moo ngi tuddoon Ashley te maire bi ba muy ubbi place bi moom la ko tuddee woon place bi Ashley waaye ñaar ñii di liggéey ci place bi ñoom xam ne maire bi am na doom bu jigéen waaye xamuñ doom bu jigéen bi nu mu tudd te xàmmee wuñ ko tamit ndax mosuñ ko gis doom bu jigéen boobu nag ñëw ci place ba di jënd ci yére ba mu yegg seere dugg ci place ba nuyoo Linda fay ko waaye Marie moom mu ngi koy xool bët xeebel ndax xale bi dafa pata dafa am yaram xale bi ñëw commencé di xool ca yére ya mooy Ashley nu Ashley di xoolee ca yére ya rek Marie mu ngi koy xool ba yegg ci moom ne ko yow looy def fii daa am koy jëndal yére wala sa rakk ngay jëndal wala sa xarit wala kan ngay jëndal yére Ashley ne ko man sama bopp lay jëndal yére mu ree ne ko déedéet loolu mantu nekk ndax yow xamal nga sa bopp ne fii amul yére bu la jot yow sa yaram bu bari bi ak ni nga pataayee nii sa rëyaay bi fii xam nga ne amul yére bu la fi jot fii yére boo fi sol dafay teppeeku ci noonu rek Linda dégg leen ñoom ñaar ñi ngi wax Linda jege ci ba mu jege see nee ko lan moo xew ba Linda laajtee rek far téléphone Marie dal di sonné Marie di ayu téléphone am wax Linda ne ko ponkel mi génne ko place bi bu ma ko fi fekkaat nga won ko yenn place yu nekk ci kanam mu dem foofu uti fa yére waaye fii moom yére bu ko jot amul fi te bu ma ko fekkaat fii nag ba mu waxee loolu rek dam wuy di ayu téléphone am moom Linda dal di jege ci wax Ashley ne ko dalal ak jàmm ci place bi loo soxla woon Ashley ne ko ay yére la soxla woon mu ne ko xoolal fii wala nen dem ci côté bee yére yu fa nekk ñoo ëpp biñ demee nga xoolee foofu yóbbu ko foofu ba ñu yegg Ashley commencé di xool ba gis benn tubéy ne ko tubéy bii de moom laa bëgg mu ne ko waaw nen dem ma yóbbu la ci néeg bi nga xam ne moom ngay
dugg pour mën a laqatu pour natt yére bi ndax jot na la wala jotul la. fekk ci biir néeg boobu foofu la Marie nekkoon di wax téléphone. ñi demee nag dajeeg Marie moo ngi génn. Marie ne ko Linda pata bi fan la jëm, ponkal bi kii fan la jëm. mu ne ko kii dafay natt yére bi, dafa jëloon benn tubéy. mu ne ko tubéy bii lay natt ba xam ndax jot na wala jotul ko. mu ne ko yow waxuma la woon ne la kii na génn place kii wax naa la yére bu ko jot amul fi. Linda dal di tontu Marie ne ko Marie bàyyil sa jëflante bu ñaaw bii ngay jëflante client yi na ngay wax ak ñoom ci teg ak ci ndànk ak ci tey ndax ñun biñ nekkee ci place bii di jaay client yi ñoo tax. kon kum ci mantu doon rek na nga jëflante ak moom jëflante bu rafet. mu gisee lu mu soxla mu jënd ko, su ko amul mu génn dem uti ko feneen. ba Linda waxee loolu Marie rek Marie daal di gis boppam ne naan ko yow léegi man may wax nga ciy teg baat waa baax na. daal di wëlbati ko jàkkaarloog Ashley mi nga xam ne moo nekk doomu mère bi ne ko yow pata bi ponkal mi wax naa la ngay jàng dëgër bopp. yére boo fi sol mu am problème danga koy fay. sa ngandaay bi xam nga ne yére boo fi sol mu teppeeku, waaye yére boo fi teppi nag wala nga yàq ko balaa ngay génn place bii di nga ko fay balaa ngay romb fii. Ashley waxul dara. Linda dal di ko xëcc rek dugal ko ca néeg ba ne ko nattal yére bi ndax booba jéppi na Marie. Ashley dugg ca néeg ba nag natt tubéy bi ba mu ko nattee ba pare Linda laaj ko ne ko nu mu demee ndax jot na la wala. mu ne ko bii baax na de rafet na moom laa soxla waaye nag ndigg bi dafa teeng. Marie ne ko xaalal ma jëli nattukaay bi ñëw nattal ndigg bi bu ko defee ma yokkal la ko. ba mu génnee dem di jëli nattukaay bi rek Ashley ni muy nattee tubéy ji di ko sol noonu tubéy ji di xat mu ngay yëkkati rek ci la laalee bagage yi mu dal di daanu fi nga xam ne moom la ñuy teg yére yi rek. Marie dal di koy yooxu ne ko ay yow ponkal mi yow looy def ni yow suñ bagage yi nga xam ne ñu ngi ci sonn leem ko passé ko rangé ko ba mu naay si nga ñëw yëpp yàq ko daane ko yu suuf nii. ba mu waxee loolu rek Ashley dal di rus ne ko tayuma ko dama ko laal rek mu daanu. Linda dégg coow li daw ñëw. ba mu ñëwee ne ko li garaawul suma pare dinaa ko leemaat dinaa ko passé après teg la wantewaat ko comme nu mu nekkee woon. waaye Marie ñeen ñi ne ko déedéet loolu du ci am. yow ponkal mi jëlal say bagage yoo bi am nga génn place bi. waxoon naa la nga génn fii bu yàgg nga nekk fii di jàng dëgër bopp. xam naa ne boo fi yàggee di nga fi yàqaat leneen. génnal place bi nga dem sa yoon. ci noonu rek Ashley daal di am lu ko naqadi xol ba fees mu daal di commencé jooy nag si mi tubéy ba pour génn place ba dem ñibbi. Marie daal di wëlbatiku ci Linda ne ko lii yëpp sa dëgër bopp moo ñu ko yóbbu. fekkoon ne ba ma la digalee da ngaa def li ma la digaloon konoon di ñu yegg si fii. kii waxoon naa la nag génn place bi génne woo ko nga indi ko fii muy natt yére ba tax mu rajaxe bagage yi yëpp. ba mu waxee wax ba doyal rek romb fa Linda dal di dem yoonu. Ashley nag yegg ca kër ga ca yaayam moom yóbbaale ay jooy nettali yaayam nu mu demee yëpp wax ko ku nekk nu mu jëflanteeg moom ci palaas ba nu Marie jëflanteeg moom ca jëflante bu ñaaw ak ci jëflante bu métti jëflante naqaral. wax ko Linda nu mu jëflanteeg moom ci jëflante bu rafet ci yar ke teggin te njëkk ak ca yaatu ga. yaay janee ko waaw baax na moom léegi xam na ni muy def ak ñoom. jamono di dem nag ba ñetti weer ya mat yaay ja ñëw ba mu ñëwee dafa ñee daje mooy ñaar ñee Marie ak Linda ak mère bi xam ne moom moo nekk yaay Ashley moom moo nekk borom place bi ubbi ko tuddee ko Ashley. mère bi dajeek ñoom ñi war a def waxtaan nag léegi mère bi war a fal kenn ci ñoom ñaar koo xam ne moom mooy nekk njiitu place bi. mbooloom ñuy nekk ci place bi di woy ci ay waawam di wëttandiku ay déedam. ba ñu dajee nag ñuy waxtaan di waxtaan Marie ak ca jukka ju bon ja moom moo ngi puukarewu di wanewu di wan mère bi ne moom moo gën a liggéey ci place bi daanaka moom mooy sonn moom mooy def lépp ne ko Linda dafa desa yeewu tagg boppam ba pare ayibal Linda loolu yëpp pour bëgg mère bi fal ko ba pare wëlbati ko nag di tagg mère bi naan ko yow da nga rafet sa teint bi sax su ma ko mënoon a am sa melo bi su ma ko mënoon a am sax jël ndax sa der bi dafa leer dafa rafet teg ci naan ko sa sañse
sañse tamit daf ma neex ni ngay sañse sa yére yi ngay sol ni ngay noosee daal dafa rafet trop ak saag yi ngay gàddoog dàll yi ngay sol man xawma foo koy jëndee moom waaye daal rafet na trop. mère ba daal di ree nag ne ko waa baax na jërëjëf wan ko ne ko kontaan na ci wax ji muy wax fekk nag xam na lu xew lépp daf ko bàyyi ci biir ne léegi nag jot na ma fal kenn ci yéen ñaar waaye nag balaa may fal am na ku war a ñëw ba pare ci noonu rek mi ne Ashley dugg ci doom ji daal di waaxu dugg ci saal ba mu yegsee rek Marie xool ko moom ak Linda ñoom ñaar xàmmee nañ ko Marie ne kii li muy def fii mère bi ne ko kii sama doom la moom mooy Ashley moom kese laa am ci doom te place bi moom moo waral ma ubbi ko moom laa tuddee place bi loolu moo tax ngeen dégg turu place bi nekk Ashley ci noonu nag mère bi daal di leen nettali histoire am fu mu jaar ba tax mu ubbi place bi ree yi nga xam ne moom la nit ñi daan def doomam bu jigéen bi heure bu àndaan ak moom ci mbedd mi nit ñi dañuy nekk di leen ree ba doomam ji bu soxla waan yére ñi dem ci place ba war a jënd yére sax waa place ba dañuy nekk di leen ree léegi nag naqar gu moo waral mu dem mujj di xelaat ba xelam jox ko ne ko comme moom am na xaalis na ubbi benn place tuddee ko doomam ji boobaa doomam ji di mën a ñëw di fa jëndee yére ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo yor melokaanu doomam bi te di ñu am benn problème ci lool nettali leen di nettali ba histoire ba jeex Marie moom ba mère ba commencé wax rek moom mi ngi tiitaale ndax xam na jëflante bu ñaaw bu mu jëflante woon ak Ashley te xamut ne Ashley mi moo taxoon ñu ubbi place bi te place bi ci turam lay wéy turu Ashley kon moom li muy liggéey ak li muy am yépp Ashley moo tax mu koy am waaye moom xamut loolu yépp ba mère ba nettalee ba pare rek mu ngi doxal jukkay naafeq nag dal di tourner wëlbatiku jàkkaarloo ak Ashley naan ko Ashley li nga jaar métti na torop waaye ñu ngi lay mastawu coono ci lool te bis ñi ki tey ñu ngi lay ubbil suñ buntu di la wax ne la dalal ak jàmm ci place bi lépp loo soxla rek ñëwal ci man mii di Marie boo ñëwee man dinaa la tànnal li nga soxla jaay la ko dinaa la ko defal comme ni nga ko bëggee ba muy wax péréwgul rek mère ba ne ko neppil dal di ko arrêté dagg ko ne ko Ashley mii ñëw na ca kër ga nettali ma lépp lu xew bépp jëflante boo jëflanteeg moom ci jëflante bu ñaaw loo ko wax ci kay ay kàddu yu ñaaw ak loo ko def lépp wax na ma ko nettali na ma tamit Linda mi jëflante bu rafet bu mu jëflanteeg moom ak nu mu yaatoo woon nu mu ko ubbilee kanamam yaatal ko ci place beeg lépp jëflante bu rafet bi yëpp nettali na ma ko comme ma nettalee sa jëflante bu ñaaw ba pare ne ko yow Canada nga fàtte lu taxoon ma ubbi place bi ak ba ma leen fii teg lan laa leen waxoon ak sama xaalis bi ma def ci place bi jënd bagage yi yëpp wax naa leen képp ku fi ñëw na ngeen ko jaay na ngeen ko bàyyi mu duggal boppam tànnal boppam lépp lu mu bëgg su ko amul mu génn dem wari feneen waaye bu leen toroxal kenn bu leen ñàkkee kersa kenn bu leen xeeb kenn ndax danga dundagul naqar googu nit di la xeeb moo tax man mii xam ne dama dund naqar googu xam naa leen moo ci nekk loolu moo waral leen mu ubbi place bii ba tuddee ko sama doom bii di Ashley ba pare nag nee ko nag dinaa la jox xibaar bu neex boo xam ne dina la bégloo Marie wëlbatiku waa jàkkaarloo moom di kontaan nag yaakaar ne dañu koy fal njiit ci place bi ñu ne ko bis ni ki tey fal naa njiit Linda moo nekk njiitu place bi képp ku nekk ci place bi ci ay waawam ngay wëy di wëttandiku ay déetam lépp lu mu la wax ne la def ko moom ngay def lépp lu mu la wax bàyyi ko moom ngay bàyyi soo ko deful am na droit dàq la ci place bi wala mu wàcce la jël sa morom teg ko sa place ba mère ba waxee lool rek Marie ak waru ga ak rëy ga ñàkk yar ga Marie ne ko déedéet loolu moom duma ko dégg sama àdduna loolu dafa mën a nekk Linda mii mën na ma jiite Linda naka lay mën a nekkee sama njiit man mii di Marie te man maa ko dàq maa ko gën a rafet maa ko ëpp expérience maa ko ëpp daraja non loolu mëntu nekk ne mère bi lenn daal moo mën a nekk mooy benn man mii ma nekk njiiti place bi
wala man sax damay bàyyi dootuma liggéeyatu ci place mère ba ne ko loolu du ci am loolu duñ ci yegg ndax yow mii bis ni ki tey dàq neen la ci place bi yow dootoo liggéeyati fii sax ndax yow jikko bii nga yor soxla wuñ ko ci place bi bis ni ki tey dàq naa la ci place bi Asli mii di sama doom moom mooy jël sa place moom mooy ñëw di bokk ak Linda mii ñu liggéey Linda di ko jàngal di ko won liggéey bi ni muy demee xam ne booba Asli dina mën a jëflante mbooloom ñi nga xam ne dañoo mel ni moom ndax ñoom ñooy bokk benn soxla ñoo bokk benn naqar dal di yokk nag fayu Linda bi waaye Linda ak ca jukka ju rafet ja mu dal di wëlbatiku jàkkaarloo Asli ne ko Asli pourtant tubéy bi nga fi bëggoon a jël noonu ba taxoon Marie wax la lu la naqadi ba nga génn place ba tubéy bu moom fi ba léegi de kenn jëlagul ko bi ñu paree nga dem natt ko soo ko nattee fekkee da nga ajo ma yokkal la ndigg bi ma yokk ko wala fekkee baax na tamit nga yóbbu ko noonu wala nga xoolaat yeneen sax ci place bi xoolal lu la neex xëy na diñ fa gis leneen loo xam ne ni jot na la yaay ji daal di ree bég kontaan ndax xam na ni am na lu mu bëggoon léegi nag commencé na di am bànneex ci àddunaam ñoom ñëpp commencé di am mbégte Marie nag moom amatul liggéey ñàkk na liggéeyam ba xamatut naka lay def fan lay jëlee dërëm bu mu fajee soxla kon histoire bi jàngat bu rëy mu ngi ci histoire bi wala ay jàngat yu bari sax ñoo ngi ci histoire bi kon maa ngi leen di bàyyi yéen ñi nga xam ne seetaan ngeen histoire bi kenn ku nekk joxe sa benn jàngat ci commentaire yi ci loo jàngatee ci histoire bi te di leen fàttali yéen ñu abonné gul ci chaîne bi ngeen abonné te bépp vidéo bu ngeen di seetaan na ngeen ko like na ngeen partager vidéo yi njëriñ li yaatu jëflante bi rafet jukko yi tasaaroo jukko yu baax nit ñi mën a yeewu seen àddina di jàngatee ci genre yu mel nii di ca xamee lu bari li ñu war a def seen àddina seen dox ak seen doxalin kon ñu ngi leen di jox dig daje ci benn vidéo